بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya. Nous allons commencer avec la permission du maire qui mairie Médina suñu maire bu baax. bés bi bésam na ndaxte moo ñu taxaw lépp lu fi nekk moom la monsieur le maire. kon moom moo ñu ñaan tey ci seen digal. waaw yaa ñu boole nag moom mu taxaw. léegi ñaanal yàlla mu yokk sa wér ak sa wér yokk sa sutura yokk sa jàmm yokk sa martaba parce que nag yow seetaanoo ñu bàyyi woon yal na la yàlla yàggal suñu biir parce que sa yàgg fii suñu njëriñ. Monsieur le directeur de l'hôpital Abass Ndao, docteur Seck, vous êtes porteur d'espoir. Beaucoup de belles et de bonnes choses ont été dites sur vous, pour vous et sur votre compte. Mais Abass Ndao vous souhaite la bienvenue. À chaque fois que j'apprécie un remplaçant, un successeur à Alioune Sarr, je le compare à Alioune Sarr. Dans la rigueur, dans la fermeté, dans le sérieux, dans la générosité, dans le management inclusif et participatif, dans cette quête permanente de faire en sorte que Abass Ndao reste Abass Ndao. sama wax du neex dama wax li ma xalaat. Le personnel depuis toute la durée de la mandature de Docteur Savaret a été responsable et mobilisé. Mais il faut ngeen baal ñu li ngeen ameel bor yi la ñu mënul fay. loolu mooy dëgg bi. mais bàyyi leen ma moo bàyyi leen moo comme xam nga bor boo xam ni day yokku te kenn du ko fay. xam nga bor bi dafay yokku te kenn du ko fay parce que même bañuñu ko fay dañ koo mënul fay mais déglu ma wax leen rek mais dafa plombé parce que seen directeur yi duñ leen ko wax man mii maa koy wax parce que dafa plombé budget wu Abass Ndao soo seetloo budget Abass Ndao 90% wu budget bi fonctionne. tàkk de ndax wax leen li mu bëgg a di néeguma dama leen di wax dëgg waaw dama leen di wax dëgg xam nga lu tax man dama ni woon parce que dafa mel ni seeni responsable yi duñ leen wax la may xultu biir conseil d'administration dama leen wax ne mënuñu demander ñëpp ñuy def effort ministère di def effort mairie di def effort docteur yi ak yéen ngeen di def effort parce que yéen a ngi def effort lu kenn dul wedd mais effort bi gën a mën a kii mooy que ni il faut que yéen it ngeen participer. xam nga lu tax bor bi am na noo xam ne su ko toll woon ñu fay ko mais ñi mu toll mun ñu ko fay bor bi 3 milliards la xam 3 milliards fu ñu koy fayee wax leen ma rek kañ lañ koy fay 3 milliards de dette en tout cas man dama bëgg ñu defaraat suñu séminaire foofu laa doon jeexale wax naa docteur Seck ak DAS daañu financer séminaire bi incha allah ma bëgg li ma leen tooñe cokkaas leen lu ma ñor la dama bëgg ngeen xam ne suñu tasee séminaire bi il faut que ñu trouver solution ci mbirum parce que tey mënatuñu recruter non seulement mënuñu fay mais mënuñu recruter mënuñu yokk condition wu employé yi parce que lu ñëw rek ñu def ko salaire fay lépp nañu banque yi
leb nañu mutuelle yi leb nañoo leb ba de mooy fii ak séminaire bi na ngeen réfléchir solution ñun ñu réfléchir solution ministère réfléchir solution parce que li ma bëgg mooy ñu mettre à plat bor bi liñ ci mën fay ñu fay ko liñ ci mënul fay ngeen baal ñu ko loolu mooy loolu il faut que ñu d'accord waxuma ngeen bàyyi bor bi yëpp non dama ni bor bi da ngeen di bàyyi ñun ñu bàyyi ñun ñu jéem su ngeen bàyyee ñun ñu jéem ñu fay leen seen bor maa ngi leen di gërëm di leen sant